ñetti nag ya bu ñu àndee bu weex ba bu xonq ba ak bu ñuul ba bukki xam ni ñii tànk ñi ngi ànd mënaluma leen dafa fexe ba tasaare leen ndax leen ne ku weex ki yow bokkook ñële yaa leen dàq gis nga waroo ànd ak ñoom nii ak nii ba kooku gis boppam ne ñële mënatuma ànd ak yéen ndax bokkuñu classe mu fàdd kooku bi mu paree dem wax keneen ka la ca des keneen la ca des ba noonu la leen fàddee ñoom ñett ñëpp dafa am fu réew di toll du mbirum Masamba ak Mademba waa réew mi yépp ñoo war a jóg ne déedéet parce que Sénégal dafa am lu ñuy wax acquis démocratique mooy sañ-sañ ak yelleef réewu Afrique yépp dañu ko ñee waaye loolu suñuy mag dañ koo xeex ba mu egsi fii loolu nag tey mi ngi ci guuta mi ngi ci xottu gerte kenn mënul weddi loolu li fi Macky Sall tëj te mënoo toog semaine te neew ñu la tëj na xale bu def publication Facebook sax ñu dem jëli la tëj ñaata xale la jàpp fi mu toll nii ci publication Facebook te jamono boobu ñi ànd ak moom ñi ngi toog di saaga nit ñi di leen xas di dugg ci loo xam ne kenn mënu koo tudd te kenn du leen teg loxo. ak Amar Pro seen mbégteeg bànneex rekk ko tax a jóg.